ziar am jàmm tey boo ñëwee waaw comme ni mu daan ñëwee rek waa indi suñuy frère gars yi ñu ñëw tey di la ñaanal suñu borom may leen ndam waaw di ñaanal tamit dara feneen xam nga làmb loolu la quoi làmb loolu ñoo am waaw xam naa ñaan la quoi dina ñaanal ñu dafa gën a defarwaat toogaat ci tànk yi waaw yow foo toll waaw maa ngi ci entraînement yi rek di waajal lépp waaw di waajal quoi boo xoolee sa adversaire la xaw a defee promoteur yi ñu koy wér ñu ñu koy ñu ko pare nañ ci tout waaw pare nañ ci tout lépp gars yi ñu woote waaw ñu ngi woote dinaa ñu dañoo bees suñuy morom ñoo bëgg suñu bañ a may ñu saaf Lac Rose dañ moo war a may saaf naa ko nag yéen yéen ñi ci foyee gars yi dafa métti quoi waaw non Lac Rose sax nga war a may saaf ku def 11 combat 11 combat 8 victoire waaw marqué naa sama emploi de la waaw Lac Rose sax dañ ma ñëw may saaf waaw dañ ma ñëw may saaf quoi waaw loolu laa bëgg doo bëgg dara na gars yi ñëw ba ñu ma si bëgg waaw dafa dem ñu bëre Lac Rose waral sax Lac Rose waral sax dañ ñëw ñu bëre da ngeen bëgg bëre mag ñooñu te nekk ay xale war a bëre seen ay combat jàpp waaw combat jànk laa bëgg waaw combat jànk yi combat jànk yi ñu war a bëre dañ ñay daw ñan la waaw ñun bu ñu bindee ko sax dañ leen may topp déedéet bàyyi leen loolu da ngay tudd turam jox ko xam nga dama leen may topp dafa ñu ko ñoom dafa ñu ko lu ñu ko defal ma lu ñu def si làmb ñoom defuñu ko ay si dafa yor ma lu ma def si làmb defuñu ko ëpp ñu ma coow ëpp ñu ma mbooloo lu may jaay si ay bolo ñu koy jaay kon la mooy lu la may lu ñemee daw ay morom dañ ñoo tax xool ñu ma jël si te bu ngor ñu ma jël ñu ma jël ma dem yuuti ci kaw rek waaw man làmb laa fi nekkal waaw man jour bi ma gën a toog te bëre ma damay feetal avant loolu nag ma dem bëre ji ñëw damay bëre waaw la loolu waaw dama may saas ak sos ñu bëre gis na de waaw yow ma loolu laa bëgg xam nga laa bëgg combat man bu ma bëre combat bu yomb mais combat bu ma dugg si suñu dañu naan ma tey ma dee te bu ma ñëwee bëre waaw ñu ne waaja am ngeen waaw ma loolu laa bëgg combat boo xam ne dañu naan bu toppee dañ koy rey fël waaw ba yóbbu dara daa waa ma ne ko dañ maa yónni yaa xam ma ne waaw xamal ma sa ay ñett ci caaxaan yooyu maa ay foo jóg rek sukki dem sama yoon waaw noonu la demee ma ne ko ñu gis tey muy yow Bouba Amadia Dof Diak seen dajaloo boobu waaw jàmm la rek ñun ñoom daa nekkul laa mooy boole ñu ñëw boo xoolee ñun dañuy tëb tànk la ñun dégg ay ñoom Ama Dia boo yooyu ñun dafa jaar gaay xam nga ay ñoom turk dañuy tëb tànk la ba léegi ay dina ba ndaw kon tey ñu lamb du yàq suñu diggante ñuy gën a sóoróo rek gën a yeneen boo yeneen boo yi ñëw suñu ginnaaw gën a mën a am courage gën a mën a jàpp mën a day xaajaloo ñun loolu la quoi ñun ñoo bokk leen ñoom bokk bàyyi kenn ñu xaajale rek man jaroo jàpp ci jàmm ji rek la ñuy jox ci jàmm ji rek muy dem la Rose wala Zes waaw ñoom loolu laa bëgg ñu ñëw may ma ñu may la chance promoteur yi ñu ko combat boobu la Rose wala Zes bu ko tegee rek ñu ko rëccu duñ ko rëcc duñ ko rëccu ba bii la nekk sax ñoo nekk sax te bëcc si kaw ak suuf waaw ndax loolu sama mënin la waaw man sax bi saa boo bëri sax day taaru xam nga ne saa bi doon na taaru ba yaatu waaw kon noonu ma may sax ñu bëre moom loolu lay demee waaw yow doxal si loolu yaa ko fa waxal ñoom ne leen grand may leen ma sax grand may leen ma sax te yàlla tax ma féeroo ma ngaayoo ma bu leen misal ñàkk respect xam nga laay ñaan bëre ñeen na leen a yàlla di topp di leen féewal kon lamba yu boole may leen ma sax man ma dem boo leen ma daanee ma xaar waaw loolu laa mujj boo koy soxla waaw gis nga noonu la ma lekk rek ñu dem jaajëf jël si yàlla wér naka waar yi waaye sant yàlla kay noo ñëwee comme ni ma daan ñëwee rek mooy lan war a séy la comme ni ma daan ñëwee rek dégg nga yóbbante jàpp daan rek ñu fi dégg nga li yëpp waa ji wax war a sëñ waaye saa damaa guma taxlu jal jóot fan laa bëgg jàll Sangomar waxul si dara jógewutul Sangomar baa nii Sangomar ay girib girib loo may may tey loo may tey loo mooy sëñ Tuubaa lu wax waaw loolu bu ma daanee la incha allah rabbi loolu après la war a sëñ Tuubaa ay waay dooro ma benn tarjumaan rek benn tarjumaan sëñ Tuubaa nee na kon du mujj sëñ Tuubaa nee na waaw fii kon du mujj fii fay du féex fii xëccoo du noppalu nee na taa jëru ñàkk bànneex jëru gàcce am na jëru alaxira si Amadou Bamba Xaadimu Rasuul ay jéggi ni teer bu baax naka waar yi waaw wax dëgg daal ñu fi jàll ñu waaw waaw andi gis bu mag ñu ne ko mun ko baar waaw doona booy nag ne mooy ñoo ñu bëre nag yan booy booy bi wax seen bëgg la may ko dañ ñoo ñu bëre lu tax booy wax seen tur du ma wax seen tur booy mel naay ak booy karaay mel dañ ñoo ñu bëre mais booy yëpp mu ngi bëre ak bi dañ ñoo ñu bëre bu dee da ngay wax nga ak bi dañ ñoo ñu bëre ak bi dañ ñoo ñu bëre ñeme woon loolu do ni wa jar bi mo fu teewal léegi ni daal ñu bëre
ñemewoo loolu. du mën a moom parce que yaa du mën a boole yëpp. yaa yàlla ko mën a ñoom seen mag waa seen papa laa bëri kan mooy seen papa. du ma fure du ko may kot. waaw daal bëree di bëri waaw kuy bëree nii gan. kan mooy daal bëree nii. waaw du ma seen tuuma rek may kot. non ñemewoo bëre bi. te wali moo doon. jaajëfal bu ñëw léegi nii damaa wëñ dara. léegi parce que sëriñ Tuubaa baa ngi ñëw léegi nii dara. muy fee dama jëw bu dee pertement boobu. jaatu fuyal bi jaatu muy fee dama jëw fan la nekk muy bëre. waaw bëre waaw. yoo xam ne dañuy bëre waaw. ñu dem. waaw wala ma dem jëli ko rek. ma jël ko ñëw. maa ngi dem ñëw. Ami nee naa ne combat bi dama ko bëgg man lu ma xas ba jël tëddee ñëpp waaw équipe Tefess Gueye maa leen sant waa Pikine mboolem ñëpp barki Seydina Ba ñëpp naa ma ay lamb ji bu ko jël bu ko def nii ma ne lamb yi damay jël sama risque dama koy jël bëre ko barki Seydina Mohamed man nee naa leen non ku ma jàppale ma nekk mbër barki Seydina Ba nga gëm naa ko damay jaral may def bàyyi sama liggéey. est-ce que xam nga ki nga daan. naanaan la jàmbaar la ñëpp moom lañ joxoon favori bi. kenn mais mooy favori. waaw moom jël si lamb kon exploit nga def. bu garaaw te léegi moom kenn mënu ma fee bañ. soo ko passé la ñëw di bëre wala kii moom Bébé Ousmane. kee kan Bébé Liss Faye. Bébé Liss muy jéem a neexale naan daal nee waaw waxal ci fii kaay defal ndànk rek. victoire dafa neex. Jal Diop ñu ñëw mu ubbee xeex. waaw loolu laa demee moom day jëm moom pour moom maanaam lamb yi day ñëw rek jàpp rek dóor mu daanu rek mu jeex xamoon naa ni lay mujjee barki Seydina Mohamed. da nga ko àndaale. kii bu ñu bëree indaale ma ko de damaa ñëw pour bëre ak moom moo ñëw pour profiter xeex gars yi da nga ne jàppal boobu yaa xamul saa jaay ko doole parce que man mën na ma xeeb ci jëmm nii mais man yow bu ñu jàppantee day xam ne booy bi dafa am doole man jaaxalu ma damay liggéey. maa ngi ñëw kër ga léegi. waaw ñëw leen léegi. waaw